Oui, boss. Bon, je ne suis pas très content pour vous. Parce que je croyais que quand je vous donne un travail, vous êtes capable de le faire comme il le faut. Mais ce n'est pas le cas. Je veux que vous divertissiez les tarifs du Sénégal, mais vous êtes incapable de le faire. Alors, je vois que l'Afrique et les sous-régions, ils sont très bien fait le travail. Quant à vous, non. Donc, je vous donne 112 heures pour que vous accomplissiez cette mission. Est-ce que vous me bien ceci? Oui, boss. Alors, rendez-vous à 112 heures. La fraternité. La fraternité. Déjà yéen ñëpp dégg ngeen li boss bi wax temps amatul. dañu accéléré mbir yi nu mu gën a gaawee xàjjali tarixa diine yi ñoom rek ñëw tey ñu mën a doxal suñu assemblée ñu bëgg a doxal l'homosexuel LGBT surtout franc-maçonnerie ñooñu baare acte yi ñu posé pour xàjjale leen nag dañuy mel ne dañoo bokk ci ñoom te bokkuñ ci ñoom. est-ce que yéen nga may dégg bu baax. oui. góor am na benn route bu ñu tuddee sëñ Babacar li ma bëgg mooy photo bi ñu fa def ngay xotti bu ko defee ku ci yem day jàpp ne seen moroom yi tarixa diine yi ñoo ko def. léegi ñoom buñ xàjjalikoo rek ñun dañuy mën a doxal suñu assemblée ak suus boo leen bëggee jaxase faaw nga mel ni ku bokk ci ñoom te bokkoo ci ñoom sinon dañ lay épargner góor 2 heures de temps laa la may nga xotti ma photo bi indi ma résultat yu leer na xotti nga ko te bu la kenn teg bët dégg nga baax na la wax. Oui, sir. Allez, sors. Boss, Oui. mission bi man na. Yëpp man na. Ah, good job. Kan. Oui. Ñu dugg tout de suite. C'est 1 heure de temps. Nga xoolal ma gars yi naka ñu réagir. Oui, boss. Boss, Oui. vidéo bi gars yi ñu ngi réagir de. pour que loolu amoon ñàkk jàmm jooju ba ñu jël bombe atomique sànni ko loolu ñu bëgg nag jaarale si diine waaye nag ñun doon nekk ay doomu gaynde te duñ wàcc suñu waasu waaye nañ ko ko waayaat ko duñ wàcc suñu waasu mukk looloo tax ñu ñëw taxaw fii si waasu ak ñi nga xam ne lu bon rek moo leen itteel suñu defee fii ëllëg mën nañu ñoo ko yaat provocation la te ñi am provocation boobu les forces ténébreuses les forces obscures ba xam ne diine taxaw rek moo leen bañ taxaw moo leen itteel. Non. Loo def ba jàpp ne dañ xàjjali ko bi boobu lañ gën a dëgër. Non. ñii li seen mag ñi def ci ñoom moo dëgër. Mais ak lu mënti xew pouvoir monde bi ñoo ko yor jamono ji xaalis bi yëpp mi ngi suñu loxo kon war nañu mën a liggéey lu tax ñu divertir ñi mais nag amul bàyyi ak buñ posé mooy dañuy tegaat beneen ci kawam dañoo lekk xaalis lobby yi bala ñoo am jàmm dañoo réfléchir suñu mission. na leen leer na lu mu leen jaral pour ngeen réfléchir seen mission ci Sénégal jaral nañu lu ko raw ba seen mission dafa mas a réfléchir ci àdduna incha allah. yaa ngi def sama gars yi maa ngi leen di leen ziare dama ñëw ngir fàttali Sénégalais yi lu tuuti rek ñu fàttali ko ne dafa am ñu ne ci réew mi ñoo xam si ne lenn rek moo seen yitte muy xàjjal suñu kilifa diine yi jënd it doomu lañ am ñu xàjjal suñu kilifa diine ndax ñoo leen baare ba liñ bëgg a def mënuñu ko def ci réew mi moo waral tey ñëw ci facette bii indil leen lii ngir fàttali leen li xew ci réew mi ndax dangay xool yow nga dem xotti photo kilifa jàmboor ñi koy romb bu ñu ñëwee jàpp ne seen beneen moroomu tarixa moo ñëw xotti seen photo ngir bëgg ñu taf fa seen photo sëriñ loolu la ñuy jàpp
automatiquement. waaye heureusement Sénégal yàlla mel ni ay kilifa yu dal kilifa yu xam fi ñu teg seen tànk ndax ku gis kilifa gi ni mu waxee xam na bu baax a baax fi ñuy teg tànkam kon dañuy santaat yàlla bu baax ba mu ñu may ay kilifa yu xam fi ñu teg seen tànk macha allah kilifa gi wax na wax ju rafet wax ju leer joo xam ne ku am dégg-dégg xam nga ne ñii ñu ko def xam nañ ne bokkuñ ci benn tarixa bu nit ñu gëm suñu kilifa yi ku gëm sa kilifa doo def lii man am naa yaqin bu rëy ne ki def lii bokku ci benn tarixa ndax ki mënut a gëm sa tarixa fekk ñu defal kilifa gu rëy ci réew mi defal ko lu rafet nga ñëw di ko yàq loolu moom gëm naa ne ku gëm benn sëriñ ci sëriñ Sénégal yi ñëwut ci def loolu kon nañ fàttali ko ne dafa am ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne si ne seen yitte jëpp mooy xajal suñu kilifa diine yi fexe ba ñu juboo fexe bañ juuyoo bañ mën a doxal seen asanda comme ni ma ko waxee ci vidéo yi nañ bàyyi xel bu baax a baax bala ñuy wax nañ bàyyi xel bu baax a baax sant nañ yàlla nag bu ñu may kilifa yu xam nañu war a wax dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax ndax benn télé bi gis ñu benn télé bu génn waxee nu mu mën a waxee sant nañ yàlla bañ yàlla defalee ak dal ba nit ñi di xalaat xam ni xew ci réew mi xam ñi jug pour yàq ndax dafa am ñoo xam ne yàq rek moo leen ñor tasaare suñu kilifa yi rek leen ñor waaye alhamdulilah rabbil alamin fii du fi baaxee fii mos du fi naan ñeex li ngeen fi indi seen ensemble ak seen ay mbir yëpp bay boo ngeen talañ ko xool ca xaj foo leen jëm ngeen yóbbu ko fa mais du fii Sénégal yàlla may nañu tawféex yi may ñu kilifa yoo xam ne si ne lu waay yor ci lu bon foo ko mënti jagar-jagare indi Sénégal yi da nga koy jagar-jagare delloo rek waaye incha allah li ngeen bëgg du fi am de da nga am soob na yàlla waaw loolu daal tax tey ñu ñëwee facette bii ngir fàttali Sénégalais yi xam nañ ñëpp ñu ëpp xam nañ ne am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne xaajal suñu kilifa diine moo leen tax a jóg waaye fàttalante dafa bokk ci ñun bis bu yu mel ni amee ñu fàttalante ñu noonu incha allah ñu ne ko bëgg a ànd ak yéen actualité lu ñëw ci réew mi rek loo xam ne si ne actualité la ni ñu ngi koy waxtaanee rek dinañ ci ñëw ak suñu facette boo xam ne si ne danañ ci ginni Sénégalais ci liñ jàpp suñu xel képp koo xam ne si ne am nga ci lu gën a kawe loolu suñu numéro WhatsApp dañ ko def ci discussion yi nga ñëw wax ñu ci doon li ñu xel doon li ñu xalaat ba bu ñu ñëwatee heure bu ñuy ñëw li ñuy indi di gën a tege ci yoon yàlla nañu yàlla musal nag aar ñu yiir ñu ba duñ dee wax mukk lu ñu réccu duñ def mukk lu ñu réccu ndax vidéo bi wax dëgg yàlla insisté nañ ci ay yoon ngir bañ ko def ndax dafa laal affaire tarixa affaire gëm-gëm te affaire gëm-gëm bu nga xam ne dafa sensible du loo xam ne si ku jug wax ci moo tax it insisté nañ ci bu baax a baax buñ ci juumee ñu ngi jéggalu suñu mbokk yi luñ ci wax rek te waruñu ko wax ci vidéo bi ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax xam ne am yéene defar am yéene sensibiliser rek moo waral ñuy def vidéo yi mais juguñu benn yoon ngir yàq wala jug ngir wax lenn luy xàjjale suñu jullit ak mbokku jullitam wala Sénégal ak mbokku Sénégal yi waaye li leen wax rek képp ku xam ne si yaa ngi chiffre ñun xam nañ ne yéen ñuy chiffre yéen ñu ëpp xam-xam ci li ñuy def kon na ngeen ñu jàppale leen ku ci am loo ñu mën a dimbalee rek nañ suñu numéro WhatsApp mi suñ suufi description yi boo gën a nga fekk boo ñu contacté dañ déggante loo ñu mën a yokk nga yokkuñu ko ndax bëgguñoo génn benn yoon di wax lu ñuy meree wala lu ñuy ŋàññe wala lu ñuy xasee wala lu ñuy rëcc ëllëg suñu kanam suñu borom subhanahu wa taala ndax vidéo bi moo koy def li ma avant may xalaat sama diggante nit ñi may xalaat sama diggante Serigne Touba mi ma jokk ndax du ma ci wax ëllëg loo xam ne si dañ bu ma jàkkaar moom dinaa rus moo tax ma insisté bu baax a baax kon luñ ci juum rek ñu koy jéggul lu ci rafet ñu sante ko yàlla xam ne yéene yooyu lañu amoon mu rafet rek kon jaay ngeen jëf sama gars yi ñu ngi leen jox beneen yoon dig dajee ci yeneen vidéo incha allah ak Mbaye Nouvelle di procureur dëgg rek pour toujours incha allah